Ucab FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. liste yi bokk ci jogante yi nga xam ne kon moom la ñuy waajal ñaar fukk ak ñetti fan ci weeru janvier atum 2022 te naka lenn ci ay kilifa gàntaloon ko mu doon kilifa yi fi teewal nguur gi ak ñi xam ko ñoo di commission yi ko doon saytu yéene kaay yu bëri daanaka ci la ñu xëy dinu ko nettali waatal Le Quotidien yéene kaay xëy dinu xamal ne kay bëri na ci ay liste yoo xam ne kon gàntaloon nanu ko waaye fi mu toll nii nangu nan seen ak bokk ci lu jëm ci wàllu ko jogante yi ginnaaw bu ñu ko jébaane ay recours yoo xam ne kon jot nañu ko jébalee yéene kaay bii di Le Quotidien xëy dinu xamal ne ginnaaw ndar benn ci ay cour d'appel yoo xam ne kon fi mu toll ni nangu nanu yenn ci ay coalition yoo xam ne kon doom dañ leen ko gàntaloo lu ci mel ne Yewwi Askan Wi ngir ñu mën caa bokk yéeni kaay bi xëy duñu xamal ne fu ci mel ne Mbour ak Thiès am na ci ay yeneen gox yoo xam ne kon loolee nangu nanu ko ca sunu naataango yi di Le Quotidien xëy mel ne ku koy kekkantoo di xam le ne kay sulu saf su kër lool waaye tam saf sàpp xorom moom lañ leen booleel sunu naataango yi di ñu xamal nag ne leen ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo day àttekat ñoom weddi nanu li nga xam ne kon ñoom ñii di ay préfet ñoom ci boppam di ko nanu ko ci yéeni kaay bi xëy duñu xamal ne nag préfet yi nga xam ne kon gàntaloo nañu liste yooyu lee àttekat yi wedd nañ leen dëggal nañ li nga xam ne kon moom moo di kujje politique yi seen bokk ci lu jëm ci wàllu ko jàngu ci li nga xam ne kon moom moo di jàmmarloo bi war nañu ko ca amal yéen kaay bi dinu xamal nag luñ ci mën di nemmeeku virus bi nga xam ne kon moom moo di virus rejet bi nga xam ne kon dañoo dàqoon lenn ci ay liste yu nekk ci kujje politique yi ne duñu bokk ci wàllu ko jogante yi lenn ci ay àttekat nangu nañu ne mukk loole du fi amee tey faaw danañu bokk ci wàllu ko jogante yéen kaay bi dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku bëri na ci ay commune ki département yoo xam ne kon Yewwi Askan Wi dañ leen gàntaloon seen wàllu bokk ci wàllu jogante yooyu la ko defoon nag mu doon ay préfet yu joxoon nañ leen ca baaramu tuuma yéenekaay bi xëy duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ñoom delloowaat nañ leen seen àq ak seen yelleef ndax nangu nanu seen bokk ci wàllu ko jongante bi yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ñi nga xam ne ko ñoom lañu ne ñoom ñoo def lu ñu mel génne wuñ ci ñii di waa APR ñoo ñu àndal yéenekaay moo xëy duñu xamal ne ku jëpp politique gi ñoom ci boppam daal ñoo leen joxoñ baaraamu tuuma bi ne nag luy nji njaaga ñoom ñooy njaaga luñ ci mën di nemmeeku ci pandaw la cour d'appel yi nga xam ne kon ñoom yóbbu nañu fa seen bataaxal kalaame yooyu le ñoom jox nañ leen dëgg ci li nga xam ne kon moom la ñu bëggoon yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne loolee nga xam ne kon ñenn ci ay préfet sous préfet jot nañu koo def yéenekaay bi xëy ne tënk bi daal mooy luñ ci mën di nemmeeku seen liste moom jàll na danañu bokk ci li nga xam ne kon moom moo di jongante yooyu les tribune yéenekaay di ñu ko nettali Le Témoin quotidien ba tey moom itam xëy duñu xamal ne leen ci ay juge doon ay àttekat yoo xam ne kon ñoom ña ngay jubbanti di corriger ñii di ay préfet yoo xam ne kon jëloon benn dogal yéenekaay bi ne nu demal cour d'appel bu Ndar ak Thiès yéenekaay bi moo xëy duñu xamal ne bëri na ci ay liste yu nekk ci ku jëkk politique yi ñoom joxaan na leen seen àq seen yelleef ngir ñu mën a bokk ci wàllu ko jogante yi yéenekaay bi duñu xamal ne ñi nga xam ne ko ñoo ca gën a ràññeeku mooy waaye Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal yéenekaay bi xëy duñu xamal ne ba tey am na ci yeneen bokk na ca bu ci mel ne jàmbi gox yi ak lii di République des valeurs yéenekaay bi xëy duñu xamal ne ñoom ñi nga xam ne kon dañoo gàntaloon lu jëm ci seen wàllu ko liste yooyu la nangul nañ leen ko yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku loolee ñi nga xam ne kon ñoom lañ ca joxoñ baaraam mu tuuma ba tey ñoom ñii di ku jëg politique yi ñu ngi koy gën di dëggal ci biir yéenekaay bi ne nu du kenn ku dut Benno Bokk Yaakaar mbir mi ñoom ñoo nekk ci ginnaaw l'info yéenekaay du ñu xamal ne préfet sous préfet yi nga xam ne kon jamono ji ñoom ñoo jëloon dogal boobule ñoom mujj nañoo gàntal seen ay pexe yéenekaay bi moo xëy du ñu nettali du ñu xamal ne ginnaaw fi nga xam ne kon moom moo di ca Matam foofee nag cour d'appel bi li nga xam ne kon moom moo di liste bi nga xam ne kon moom moo di coalition Yewwi Askan Wi bu nga xam ne kon cour d'appel bu Ndar dëggal nañu ko rawatina ci liste bu commune bu Gandon Fass ak Gandiol yéenekaay bi duñu xamal ci diwaanu Thiès te ki nga xam ne kon moom moo di Khalifa Sall ak jàmmu àndal ñoom am nañu dëgg ci kaw li nga xam ne kon ñooy gàntaloon seen liste boobale fi nga xam ne kon moom moo di ci Mbour ak ca Diass yéenekaay bi duñu xamal la ci Ndakaaru nag Yewwi Askan Wi moom nag jamono ji li nga xam ne kon moom moo di wàllu woobule course bi nga xam ne kon war na ko def ngir xëccoo bokk moomeli Golf Sud moom danañ fa dem Sam Notaire ak ci yeneen liste yoo xam ne kon ku jëg politique gi ñoom ci boppam yéenekaay bi xëy duñu xamal ne bu ci mel ne bosub kii di Adama Faye bi nga xam ne kon dàqoon nañu ko la nga xam kon moom moo ko waraloon yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne moom boo sàggoontul moom itam daan ko delloo ak yelleefam yéenekaay yu bëri bëri del suwaat nañu ci ba tey li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko maandu gi nga xam ne kon administration territoriale war nañu koo maandu ci wàllu ko politique bi yéenekaay bi ne lii nag xaw naa tey xel lool lan moo waral lu nu mel sunu naataangoo yi ne nag mbir mi moom moo jara xoolaat bu baax a baax Vox Populi yéenekaay ma nga ca Yewwi Askan Wi ak taxawaay bi nga xam ne kon taxaw nañu ko sunu
naataango yi xëy di ñu xamal nag ne moom fi mu toll nii nag jël na revanche am ci kaw administration territoriale yéenekaay bi di ñu xamal ne ëttu attekaay ñoom ñoo leen delloo seen àq seen yelleef ci kaw li nga xam ne kon ñii di préfet sous préfet yenn yi dootoon nañ ko def ba naroon leen a xañ seen àq seen yelleef ci wàllu ko jogante bokk moomel yi su naataango yi ñoo xëy di ñu ko nettali ba tey yéenekaay bi di ñu xamal ne ginnaaw Matam gi nga xam ne kon Yewwi Askan Wi moom ci boppam jotaan nañu àqam ak yelleefam ca Mbour Ndar ak ca Golf Sud ba ca Sam Notaire fa ca Ndand ak ca Pikine yéenekaay bi di ñu xamal ne foofu yëpp dañ leen ko faa xañoon surtout quotidien yéenekaay di ñu xamal ne bëri na ci ay liste yoo xam ne kon Yewwi Askan Wi fu rawatina ca Matam ca Ndar Mbour Pikine ak yeneen yoo xam ne kon ñii di ëttaatekaay yi ñoom joxaat nañu li nga xam ne kon moom moo di dëgg ku jëg politique gi weddi ñii di préfet yi nga xam ne kon ñoo jëloon doxal boo xam ne kon moo leen naroon a xañ ñu bokk ci wàllu ko jogante yi yeneen yéenekaay yoo xam ne kon jot nañ ca del si enquête yéenekaay moom ma ngay dikk duñu xamal naka la ku jég politique yi fexe rek ba li nga xam ne kon moom moo di ndëgg sërëx gi nga xam ne kon lalaloon nañu ko ba mu naroon a bañ a bokk ci jongante ji naka la ba jéggi ko yéenekaay bi xëy di ko benn duñu xamal ne bëri na ci ay liste yoo xam ne kon bokk na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu woowule ñoom yóbbu nañu ko ci yoon fexe rek ba mbir mi ñu amaat ca dëgg yéenekaay bi xëy duñu xamal ne bëri na ci loo xam ne kon ca la leen naroon a jaare mooy rek lu jëm ci wàllu ko texte yi nga xam ne kon moom moo tënk lu jëm ci wàllu jongante yi bëri na si ñoo xam ne kon umpale nañu ko ca la leen naroon a naxe ba naka yóbbu leen dungu siin ci wàllu ko jongante yéenekaay bi xëy duñu xamal ne ñor goo xam ne kon ñenn ñi ñor nañu ko ca kujje politique yi nag fexe nañu ba lijjanti mbir mu nu mel administration territoriale ñenn ñi ca la naroon a jaare yéenekaay bi xëy duñu xamal ne nag li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko texte yooyu le am na ñu nekk ci administration territoriale xaw nañu koo umpale loolee bokk na ci li nga xam ne kon moom moo dimbale kujje politique yi ba lu jëm ci wàllu woowule rek ñu mën caa fexe ba génn ca yéenekaay bi xëy di ko benn Les Échos yéenekaay ne nag lu ñu ci mën di nemmeeku Yewwi moom am na ndam ci li xëccoo bi nga xam ne kon doona ko xëccoo ak ñenn ci préfet sous préfet yi gàntaloon seen bokk ci wàllu ko jongante yi yéenekaay bi duñu xamal nag ne bëri na ci ay gox yoo xam ne kon jël nañ fa ndam Matam Ndar Mbour Golf Sud Sam Notaire Ndand ak Pikine yéenekaay bi duñu xamal ne ba ca ville bu Kédougou bi nga xam ne kon kii di Moustapha Guirassy ci boppam moom ci boppam daanaka dañu ko fa gàntaloon li nga xam kon moom moo di bokkam moom nag jamono ji moom mu ngi am xaarandi moom kii di Moustapha Guirassy ba altine ngir ñu mën koo létt wala ñu firi ko mu xam fan lay féete ci wàllu ko jongante yi Bougane Gueye Dany yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne moom ay mbiram moom nag ma ngay gën di tar rawatina ci Ndakaaru gi nga xam ne kon moom dañ ko ci génne ci course bi yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemee ko recours bu yóbbu woon na ko ca amul dëgg ci kanamu yoon gi nga xam ne kon demoon na kalaame jiwaat ko su naataangoy tribune ñoo xëy di ñu ko nettali di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di attekat yi li nga xam ne kon moom la ñu def daanaka teguwul ci yoon ni nga xam ne kon noonu lañ ko ci gisee Matam gi nga xam ne kon loolee li Yewwi Askan Wi ji am na fa ndam ak Ndar yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ba ca Ndakaaru yeneen i gox yi Yewwi Askan Wi yéenekaay bi moo xëy di ñu xamal nag ne loolee lu jara xoolaa la laas yéenekaay moo xëy di ñu ko nettali ba tey sunu naataango yi di eMédia.sn ñoom dellusiwaat nañ ci mbirum Bougane Gueye Dany mi nga xam ne kon nee nañu moom mi nga xam ne kon mooy patron de presse bu des médias bi daanaka ay wërsëgam ngir bokk ci jongante yi bariwul dara ca Ndakaaru ndax nag lii di cour d'appel bi moom fi mu toll nii dàq na li nga xam ne kon moom moo di recours am bu def na ko jamono ji kay juróom-ñetti fan rek mooy li ko dese ngir mu songaat lu mel bu ko weesoo kon dootul mën a bokkati benn yoon ci lu jëm ci wàllu ko jongante yi sunu naataango yi di eMédia.sn nekk ci internet bi ñoo xëy duna ko nettali sunu naataango yi di eMédia.sn ba tey ca la ñuy desandi ñoom ñi ngi xëy di laaj naka lan moo waral ki nga xam ne kon moom moo di yore lu jëm ci wàllu ko affaires étrangères foofe ca réewum Amérique di bëgg a dikk ci Ndakaaru Njaay yéenekaay bi xëy samp laaj bi ne nag kii di Tony Blinken yan mooy ay tànkam ci Ndakaaru su naataango yi xëy duñu xamal ne laaj ba samp na moom ki nga xam ne kon moom buñ koy méngale ministre affaires étrangères bu Sénégal kookee mooy naataangoom lan la fi wut si yéenekaay bi xëy ne bu ñu koy xool dëggantaan li nga xam ne kon bu ñu sukkandikoo ci ñii di ay jege ñaaleem ñoom day la ñu xam ne mooy jeextalu jàngoroy coronavirus ji moom lañ bëgg a waxtaane ak leneen mbir yoo xam ne kon bokk na ci soppiku jamono ji di changement climatique yéenekaay bi duñu xamal ne du Sénégal dong mooy li ko yëkkati ndax bëgg naa dem ci yeneen ci ay réew yoo xam ne kon nekk nanu ci dig-digal bi sunu naataango yi xëy di ñu xamal nag ne tournée bi nga xam ne kon moom la fas yéene amal dana dem ca Kenya Nigéria laata muy dikk fi nga xam ne kon moom moo di ci réewum Sénégal accident bu metti bu Dakar Actu mi ngi xëy di ñu ko nettali nañu koy ma nga amee foofee nga xam ne kon moom moo di ca Koungheul yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ñaari oto yu fa daje benn 4x4 boo xam ne kon moo dajee ku moto ci ñaari fi nga xam ne kon moom moo di commune bu Missirah bilan ba metti na lool ñaar ñoo faatu ca saasa yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne bokk na si ñoom sax benn chef de village ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fa amee gaañu
itam yóbbu nañ leen ci fi nga xam ne kon ñoom ñoo di ko hôpital bu Koungheul yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne néew yi ñuy faatu kon foofee lañu leen yóbbu ba tey beneen accident bu beneen yéenekaay mi ngay xëy di ñu ko nettali yéenekaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi moo xëy di ñu ko xamal ne nu koy mi nga am ca Fuuta ñetti doomu aadama ca saasa ñoo ñàkk seen bakkan ay élève lanu yéenekaay bi xëy di ñu xamale benn 4x4 boo xam ne kon moom moo tarxiis ndax lii di pënam ba moo wekkeeku yéenekaay bi di ñu xamal nag ne ci biir mbooloo ma mu dugg doon ay ndongo yu doon jàngi daanaka nag ñett ca saasa fa la nu jëm doon ay xale yu jigéen yéenekaay bi di ñu xamal nag ne kii di préfet bu gox ba di Matar Diop moo xëy di ko nettali su natango yi ñoo dellusiwaat ci lu nu mel di igfm.sn dakaractu.com ca la nu koy jeexale ña nga ca mbas mi di coronavirus yéenekaay bi di ñu xamal ne réewum Sénégal gi yëpp niki ci àllu jumay tey ji kenn nit lanu gis mu am doomu jàngoor ji ci juróom-ñeenti téeméeri juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ñu jot nañu xool seen wàllu wér gi yaram ñi nga xam ne kon ñoo ko amoon du kenn koo xam ne kon génn nga ci wér niki tey ji yéenekaay bi duñu xamal nag ne am na si ñett ñu wax na ne ñoom yéenekaay bi xëy duñu xamal ne kon ñi nga xam ne kon ñoo ko amee amul kenn ku lim nañu ko ku ca faatu réew mi yëpp bu ñu koy xool sunu naataangoo yi ñu ngi ñuy xamal ne Sénégal gi yëpp fukki nit ñoo fi am doomu jàngoro ji ñett ñoo nekk Sowétas mbokk yi yéenekaay yango dig di jëlëg inchallah Ucab FM li gën a fës ci yéenekaay yi Papa Saer Mbaye